xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy tàmbalee ci mbirum électrification rurale 1,7 milliard de francs CFA moo nekk en jeu nekk nag ci mbirum ASER moom mi daan nay am beneen front bu yees ab litige financière boo xam ne nag bu am solo la lool dox ci diggante agence sénégalaise d'électrification rurale bii di ASER ak Askia assurance loolu daal di ñeel ab contrat d'électrification rurale bu nekkoon ci région bu Kolda ca Vélingara. projet boobee ñu signé woon ko ci atum 2013 loolu yi nag waroon a nekk ab record boo xam ne waroon naa am lu toll ci 2000 abonnés waroon na am kon lu toll ci 20 000 abonnés ba tey ci loolu yi information yi nga xam ne Libération daan na koy yot daan na wax ne ASER nag daan na versé woon ab avance bu toll ci 1,74 milliard de francs CFA ci concessionnaire ya mu nekk nag ab somme boo xam ne Askia assurance moom moo ko garanti woon waaye nag daal ab raison boo xam ni nag lu jëm ci wàllu manquement moom moo ko daal di waral maanaam daal kon raison boobee mooy manquement bi mu nekk nag daal kon mbir moomee mujj ko exécuté yooyu les travaux contrat bi nag ñu daal di koy dagg ci atum 2021 malgré loolu yëpp nag daal mise en demeure bi nga xam ne daan nañ koy def Askia assurance moom mi remboursé wul benn yoon somme bi mu waroon a joxe loolu yi moo tax Union européenne bi nga xam ne moo financé woon lenn ci projet bi daal di récupéré waat ab xaalisam ci ay fonds yoo xam ne daf koo jëlee ci compte bu ASER ci refus boobee nag daal nga xam ni moo daal di am compagnie bi di Askia assurance ñoom ñi daal di leen di yóbbu ci yoon ngir nag ñu daal di fay boobu lépp somme waaye tamit daal di leen di laaj ay ndàmpaay yu toll ci 500 millions de francs CFA loolu yi nag daal kon ñu ngi xaar délibéré bi le 13 novembre bi ñu dëgmal dañuy génn ci politique dugg ci wàllum làmb Tapha Tine daan nay demandé Franc mu daal di génne vidéo yi nga xam ni daan na koy yor combat de lutte bi war a dox ci diggante Tapha Tine ak Franc promoteur bi daa koy taxawal Mansour Ba mu daal di war a am ci fin wu mu daal di war a am ci mois d'août bi kon wala sax ci fin wu mois d'août bi promoteur Mansour Ba bi nag daal daan nay combat bu war a am bokk ci février bi ñu dëgmal loolu yi nag daal combat la boo xam ni Franc ak Tapha Tine ci seen signature contrat boobee ki nga xam ne moo Tapha Tine nee na du moroomu Franc loolu daal di xamle ci ab entretien boo xam ni daan na koy accordé jàmbaar production moom mii di Tapha Tine daan nay xamle ni moom mi nga xam ne sax mooy leader bu équipe Bawal mbooloo daan nay xamle nag daal jot naa ñamante ak Franc te loolu nee na nag daal daanaka rek xaw naa rey Franc maanaam daal da koo massacré loolu laa di xam ne nag seen bi daan nañ ko filmé woon ñu ko filmé woon du ñenn ñu dul ñu jege Franc waaye nag Franc dafa daal di supprimer vidéo bi Tapha Tine kon daal moom mii mi ngi wax Franc nag daal ni ko na publier yooyu lay vidéo ba sénégalais yi xam ni du moroomam neen nag daal xam na ni Franc jàmbaar la daanaan la waaye du taay wala technique gu Franc amul benn boo xam ne kon bu ko jaaxal la moom Tapha Tine loolu yi la daal di xamle Ousmane Diagne ak Jean Baptiste Tine bu ñu dellu si waatee ci politique ci ñoom la ñuy commencé ndax ñoom ñaar ñi nga xam leen nag daal dàq nañ leen waaye ñi ngi gérer seen poste ba tey Ousmane Diagne ak Jean Baptiste Tine ñoom ñii bokkatuñ ci gouvernement bu yees bi première ki nag daal daan nañ koy dàq Mourad Yacine Fall moo ko remplacé ki ci topp nag Maître Bamba Cissé daal di jël li nga xam ne kon moo di place am waaye ki nga xam ni moo di Jean Baptiste Tine mu nekkoon ministre de l'intérieur madame Maître Bamba Cissé daa koy remplacé l'observateur mi nga xam ne nag daal ñoom ñaari ministres yooyu yëpp nag daal ba tey ñi ngi gérer seen ay poste comme niñ ko waree di xaar passation de service ba ak ñi nga xam ne ñoo leen remplacé ministre Jean Baptiste Tine moom mi ngi dem bis bu nekk ci bureau comme ni mu ko daan defee loolu ab agent bu nekk ci ministère boobee moo ko daal di xam ne journal bu groupe Futurs Médias ba tey daal di xam ne ni moom ministre bi mi ngi def liggéeyam comme ni mu ko daan defee bu njëkk amul benn changement boo xam ne am na ci continuité daal la ñu gis mun nag daal kon li fekk passation de service amagul ministre bi moom mi ngi def li mu war a def source bu quotidien ba tey daal li xam le ni ba tey bis bu nekk conseil yi ñi ngi ñëw comme dara xewul waaye nag daal ñi nga xam ne ñoo ko jege di ay collaborateur am ñi ngi ñëw ñoom tamit ngir nag daal di xaar passation de service daal di am amagul benn date nag boo xam ni jàpp nañ ko waaye nag daal mën nañoo xam ni mën na nekk ci semaine yi ñu dëgmal loolu yi lañ daal di xamle ministre bi nag daal nay pare bu yàgg defar na ay bagage am ngir waajal daal di mën a nag jox ki nga xam ni moo di place boobee ki ko remplacé di Maître Bamba Cissé situation mel noonu tamit moo am ci ministère de la justice ki nga xam ne moo di Yacine Fall moo ko jiite waaye Ousmane Diagne daal ba tey mi ngi def liggéeyam comme ni nga ko daan defee lu jiitu loolu la observateur daal di xam ne moom Ousmane Diagne mi ngi ñëw bis bu nekk waaye sax daal même personnel bi daan na leen demandé ak agent yi ak conseillers yi ñuy ñëw normalement moom ministre bi nag daal mi ngi liggéey kon comme ni mu daan liggéey ci ay horaire am yu normal amul benn loi boo xam nag daal daan na obligé ministre yi ñuy limogé nag daal ñu daal di bu leen tere kon ñuy dem ci seen bureau di liggéey comme ni ñu war a liggéey journal bu groupe Futurs Médias loolu la daal di xam ne kon di xam ne ni kon ñaari ministre yooyu daal même décision bi ñu jël teewul ñu ngi dem di liggéey seen liggéey comme ni ñu ko waree.
chef d'état bi son excellent président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay présidé woon mercredi 10 septembre 2025 réunion hebdomadaire bi ñuy tuddee conseil des ministres moom mii nag daal daan nañu entamé ab communication président de la république daan nay évoqué décret numéro 2025 1430 16 septembre 2025 daal di nommé les ministres secrétaires d'État membres du nouveau gouvernement de la république du Sénégal waaye nag moom mii daal mi ngi sant bu baax a baax ministre yi nga xam ni ñoom lañ daal di folli neen nag daal ñoom ñi góorgóorlu nañ lépp lu ñu mën ngir nag daal di mettre en œuvre la politique qu'il a déterminé sous la conduite de la coordination et la coordination du premier ministre Ousmane Sonko ba tey mi ngi félicité di encouragé ministre secrétaire d'État yi nga xam ne daan nañ leen di falaat ci gouvernement bi waaye tamit ak nouveau membre yu bees yi ñoom ñi ñëpp nag daal mi ngi leen di woo bu baax a baax ci ñu daal di jël seen responsabilité nationale mu nekk nag lu primordial waaye tamit nag daal leen di kon ñaaxaat bu baax a baax moom le président de la république daal day invité gouvernement bees bi nag daal ñu daal di taxawal seen session des conseils des ministres ci li nga xam nag daal mooy seen ngir nag ñu daal nekk ab institution de la république marquée du sceau de l'action dans cette posture d'exception ba tey mi ngi constitué ab l'être et l'esprit de la constitution une équipe collège et solidaire une force collective des propositions et de réalisations au service des attentes aspirations et même des exigences de nos populations. dañuy jàll ci beneen xibaar ginnaaw bi nga xamee ni chambre d'accusation bu cour d'appel Dakar dina examiner jeudi ñaari requêtes déposées par la défense de Samuel Sarr ancien directeur général de West Africa Energy WAE. Ces avocats ñu ngi demandé l'annulation de l'ordonnance de l'ordonnance soit communiquée du 6 mai 2025. L'annulation de l'ordonnance de renvoi en correctionnel du 2 juin 2025 loolu daal di évoqué ab violation grave des droits de la défense et des irrégularités des procédures chambre bi nag daal di chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar daan nay penché jeudi sur le sort de Samuel Sarr l'ancien patron de West Africa Energy assigné la résidence avec porte de bracelet électronique kon moom mi daal ma nga ca këram waaye ñaa koy takkal bracelet électronique ñi ngi ko tegoon loxo depuis mai 2025 avocat mi nag daal maître Boubacar Cissé ak équipe am yi ñi ngi plaidé ci ñaari requête yoo xam nag daal yu essentiel la ngir nag daal di jéem a annuler intégralité de la procédure pénale bi nga xam ne moo daal ci kaw seen client boobee défense bi nag ñi ngi contesté bu baax a baax vigoureusement l'ordonnance de soit communiquée du 16 mai 2025 qui a transmis le dossier au parquet financier ba tey ñoom ñi daal ñi ngi jàpp ni kon loolu yi ab décision la boo xam ne daal dañ ko def te respecté wuñ benn yoon la délai légal de 3 jours permettre à la défense de consulter le dossier et de formuler ses observations. dañ koy tëjee ci xibaar bi ñeel Adama Diop di am militant bu bokk ci parti bii di Pastef dëkk ci Touba moom mi daan nay affirmé woon ci ab émission télévisée ba mu doon amal ni dafa jot ay financement 3 millions yu jóge ci DER waaye ci ginnaaw ba nag daal moom ñi ginnaaw bi nga xam ne daan nay waxoon loolu moom Adama Diop mii daan nay wax nag daal ginnaaw bi mu jotee am message ñu woon ko ne am nga yooyu lay financement yoo xam ne nag ca DER la jógee ginnaaw ba nag moom mii mi nga xam ne sax Cheikh Thioro Mbacké moo nekkoon boobu lépp seede waaye mu ne ginnaaw loolee moom Diop mii nag daal dafa daal di am mbetteel lool ndax financement yooyu dañ ko nangu ci moom daal koy jox kaneen loolu yi kon daal mu daal di nekk ay accusation yu garaaw mu daal koy tegoon ci kaw DER ñoom ñi nag ñu la jàpp ne mbir mi kon dafa jug daal leen di diffamer madame Aïda Mbodj daal koy yóbbu ci yoon ci division de la cybersécurité daal déposé ab plainte ngir diffamation ci am nouvelle vidéo bu mu def ci réseaux sociaux yi moom miy Diop daal mi ngi jéggul nag daal di ñëwaat ci mbir mi waaye sax di jéggul Cheikh Thioro Mbacké ci tudd bi nga xam ni tudd na ko ci boobu la mbir mi nag daal mi ngi relancer ab débat ci li nga xam ni moo di facilité avec laquelle circulant dans l'espace public des accusations non fondées aux conséquences parfois lourdes pour les personnes mises en cause maanaam kon kàddu yi nga xam ni dañ koy yëkkati ci kaw nit ñi di leen ko tuumaal ci réseaux sociaux yi te duñ ko teg fenn parfois sax muy nekk lu garaaw lool ci duñ koy ci ki nga xam ni moom lañ ko giñ yomb gi mu yomb daal daan nañ ci yëkkati nag ab laaj daal ci sampe ci boobu la mbir jërë ngeen jëf.